yow mu soxla woon dara ci président Macky Sall ci réew mi bëgg a dem palais ñaaj ko wala ñu ne la awal nii ci bunt bi nga ne damay tëb paneetre nga ne bu fekkee yoon buñ ko xàllal la déedéet loolu amul yoon wenn yoon a am Sëñ Tuubaa amudu ñaari yoon sëriñ bi lañ dénk màggal gi politiciens yu fi ñëw wala autorité wala directeur société wala homme d'affaires wala ku ñuy tudd ba ci ñun ñii taalibe yi sax dañuy bëgg siyaar Seex Bassum Sëñ Abdou Khadre ndokkeel ko ci màggal gi kon bu fi ñëwee ñëwul ci sëriñ bi ñi ngi ñaawlu lim def man Mame Mor personnel ak ñi mel ni man ñaawlu nañ ko am na ñoo xamante ne moom lañ àndaloon banan ko te man lañ jokkool parce que xam nga lu tax xam nga moom li yàlla def ci moom ñun dogal bi nangu nañ ko autorité la muy borom tur ne ci réew mi sëriñ bi nag yëgul ne sax ñëw na xam nga lu tax Ablaye Wade daan ñëw ne la maa ngi lay ndokkeel ci màggal gi président ambassadeur yi parce que ab ambassadeur France moo représenté France fii ci Sénégal bu ñëwee ne ko maa ngi lay ndokkeel ambassadeur Suisse ambassadeur feneen kon moom bu ñëwee ñëwul ci moom du ko yëg mais geste bi moo ñaaw. est-ce que nekkoon. xam naa boo paree war nga ne ma baal ma àq ndax wax dëgg yàlla yaa tax sax ma seetaan vidéo Mame Mor Mbaye bi xam naa bu du woon ak li nga wax mën naa ko bañ a xam lu wax ndax man ñii moom vraiment dëgg yàlla diglu leen wax dëgg yàlla day nekk loo xam ne luy jeexal sama xol la te mënuma ci dara ndax yoon wi man ma sañoon képp ku ci yëkkati kàddu di àddu da nga nekk boroom xam-xam ndax Sëñ Tuubaa de pourtant daraam fortaatu ku lépp da koo teg ci xam-xam Sëñ Tuubaa bañ na ko ba dafa taalif ay téere yu leer naññi ci fànn bu ne mu taalif ca ngir bëgg rek nit ñi xam yoon wi ñuy tege rek bim sancee dëkkam bi di Tuubaa mu defal ko constitution waaw defal ko ab dustuur bu dëgër ba pare mu samp ñaan gu dëgër muy Matlabul Fawzayni tabaxe ko muy tata nga xam ne dara waru ko mën a yàq te dara du ko yàqin nag ndax rafet nañ ci njort ba pare mu wëlbatiku def Masaalikul Jinaan ak xoqal bu kaawu mën nañ ne ñooy constitution yoonu murit ñooy dustuur bi nga xam ne tey jii lépp kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa daal yoonam yi da ko samp ci xam-xam ndax moom kenn ku ne xam na ne léppam ci xam-xam la ko sëmp ko ci làmbatu ma gis ne nag man yoon wi dafa mel ni dañuy favoriser koo xam ne si ne moom mën a yem ëlluwa di ko joxe accès muy gën a yéeg di ko jox accès muy gën a yéeg ba mu jàgg da nga naan kii est-ce que sax moom du kilifa ca yoon wa waaw ndax moom mi ngi wax ci maanaam Sonko ñàkk yegg ci genn kilifa ndax nee na yi jokkoo naag ñu bari ñu ne ko bàyyi nañ Sonko moom mii di Mame Mor Mbaye Moussa Camara lee muy wax di ko wax ci Sëñ Tuubaa ci lu ñaaw ak ñeneen naan boole ñetti jabar yu bokk ndey ak baay ak yooyu ñoom loolu wax yooyu ñu ngi ko déggee ci Mame Mor Mbaye ak ñu mel ni moom nga xam ne si ne ñoom li ñuy wax xamuñu ci dara te dañ ci yablu sëriñ bi sëñ bi nag malaaka sax yëbu ko moom ndax bu dee ci jaamu yàlla malaayka yàlla da koo xaroo ci jaamu yàlla munta mooy yàlla jaamu ko rek la man doomu aadama yàlla da ko bind muy mën a jaamu di mooy sëñ bi nag tàggat bakkanam def jihaadu nafsi ba nga xam ne si ne mën naa not bakkanam ba lam bëgg moom la bakkanam di def waaye moom la bakkanam di bëgg du ko def kooku nag jàpp naa ne ku mel ni moom yàlla war nañu jox ko gëddaam Sëriñ Tuubaa joxuñu ko gëddaam joxuñu ko àqam xamuñu sax kan mooy Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa bu ñu ko xamoon keneen ay wax ci yoon wi di ci amee engagement ba mu des Mame Mor Mbaye kii xam nga lan la waroon a yellu ci yoon wi moom bañut kenn boddikuut kenn waaye kii dem leen xar matt mële mu dem xar ko wàcce leen camion matt bële mu dem wàcce ko jàpp leen nag wee yeew ko fële mu dem jàpp jël leen neefare nag yi tuuri ko defar leen ko fee mu dem defar ko fees leen nag wi lal leen der bi toj leen yàpp wi dem leen jàppale jigéen ñi ca mbana ya loolu la man
café gi segg nañ ko boo mënee xelli boo mënee ki nga jàppale wala ngay jottali kaas lii la waa Maam Mor Mbaye waroon am doon mi liggéeyam ndax sëñ Tuubaa maneen nga ko liggéeyal fu ne waaye ba mu des di ci yor kàddu di ci àddu moom wax dëgg yàlla man de am man mii moom lu ma naqari la ndax nee na sax Sonko ñu bari bàyyi nañ ko ñoo xam ne jokkoon na ak moom ba ne ko affaire bi da leen a naqari ba tax bàyyi nañ ko moom mii Maam Mor Mbaye bari na ñu bàyyi yoonu murit Maam Mor Mbaye mii tax ñu bàyyi yoonu murit Maam Mor Mbaye mii bari na ñuy xas yoonu murit Maam Mor Mbaye mii mooy tax ñuy xas yoonu murit Maam Mor Mbaye mii moo fi indi ñetti jabar yoo xam ne si ni kilifa da leen a boole ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay Maam Mor Mbaye mii koy wax ak ñu mel ni moom di naan dañuy waxtaan Sëñ Tuubaa te xamuñu ci li ñuy wax dara tey Sëñ Tuubaa bu fekkonte ne tey ku mel ni Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud moo ciy wax doo dégg loola naqari bu doonte ne tey jii ku mel ni Serigne Souleymane Badiane moo ciy wax doo dégg loola naqari bu doonte ne tey jii ku mel ni Serigne Moustapha Diop Kokki mi nga xam ne moom la kàkk yi gën a bañ toujours ñu ngi koy déclarer guerre ngir la muy wax da leen a sut doo dégg loola naqari ndax kàkk yi képp koo xam ne si ne la ngay wax dëppoo naa mbind mu leer aaya ju leer alxuraan ju leer ñu déclarer la guerre ñoom liñ bëgg moom mooy waxi dof te Sëñ Tuubaa nag daa amul leen ni dof Sëñ Tuubaa moom li ma xam ci dof mooy dimbale ko yërëm ko te xam ne yàllaa jëloon xelam waaye jëlloo ko muy wax moom vraiment lu mënoon a ñàkk la amma jëm yi yegg na fi ak yeggut fi ak moom sax nee na moom kooku li tax mu def ko day difficile waaye moom daa mel ni Maam Mor Mbaye mii moom mooy difficile ndax damaa yaakaar ne bu fekkente ne taalibe gi muy woote mi ngi ci moom ku yegg ci Sëñ Muntaxa yegg na ci ñëpp néew du Sëñ Muntaxa mooy kilifa ak murid yëpp ku yegg ci moom kay egg nga ci ñëpp kon moom mii mooy far mu ulbati ku nekk sàcc bi beneen bi ci des waa ji da ko ne jàbb micro bi na ko yaay porte-parole lu diw ma xam ne nag man affaire porte-parole yii moom ginnaaw léegi day dem ba nga am nekk porte-parole bay amaatu porte-parole ca wet ga Maam Mor Mbaye mi sax mën naa am porte-parole fi mu ne yoon wi de bari na ñoo xam ne si ni ñi ngi bàyyi yoon wi wala ña nga juddoo ci yoon wi yaroo ca taxaw fële di xas yoon wi ak saaga yoon wi saar yi ñoo ko waral barki borom Tuubaa sun classe gi nga xam ne xamuñu dara sax sunu njàng soriwut lu ñuy kaas ak di ko wax bëgg lu baax dong tax ñu di ko def buñ sañoon tey ji kenn du ñu yàpp fenn Sëñ Tuubaa nag moom nit a ci yàqulee waaye kenn mënu ko yàqal dara waaye lii moom naqari nañu màggal Tuubaa daal waroon na ni mën a woon ay yeneen i xar kanam wala ñeneen di yëkkati di àddu fu ñu leen di déggee ba mu des Maam Mor Mbaye mi moom li nga xam ne mooy liggéeyam wax naa ko fi looloo waroon a nekk liggéeyam moom moroomam yu bari ba ci mban mii ñun looloo war a nekk suñu liggéey waaye ama di jël di wax ci turu addu ci turu sëriñ bi moom loolu war nañ ko seetaat man de am naa lu ma naqari lool ci ñii ñu jox accès ci yoon wi ba nga xam ne daanaka yoonu murid bu ne ana borom xam-xam yi ñu ne Maam Mor Mbaye ak kan ak keneen ku ñoo xam ne jëruñoo tudd doy na waar